motax ke ñewon ci baye ñass cheikh al islam ambassadeur sayyidina muhammad nako baye li fekk ma ngi tok li may natale ni and ak mamu cheikh ibrahim monako baye man di sama bop mom dafa tang jeur ni sama bop bi dafa mi da fay metti rek baye nako ande xamu bobu sedd non la doon dagge wax nako ni xamu bobu sedd mom way wax na deug kuy xey talif téré nit ñi réer téré yo nga réer tal sondel bla ñu naan hayala sala hayala fala as-salatu khayruna nawmi yo nga motal benen téré boy talif ben guddi koko bopam mën na sedd han motax bamu démé nak ben nit ñi déggu ñu dundam mu wax ak ñom yeen tan ni dana wax nak mune yeen gi mo toll ni ma mel حملت سر خاتم الولاية جمعت بين ذوق ورواية من اللي ولي يدون يدون تزاغو تي ولي دما كو داجال يانوكو والله باي مو واخلي من اللي تزاغون تي ولي مان دما كو يانو مان كين موتا لي نيني تال مان تالو مكو لي دما لي ديك ييب سما يارام لاي جار حملت سر خاتم الولاية جمعت بين ذوق وغوار